أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وك مريدي موك طالبي ني نغي لن دي سوجنو سي توبا تا كانام جي خا خني ديغول شيخ محمد المنتخى مبكه موم لا كوم نيغي ساكو بيب مامبر اك بيب طالبي بو خا خني بوغ nga توبا جيم سا كانام ني ديمبالي جي شيخ محمد المنتخى nga ñew barkeli ci barkeli 150 riyal la bolul way am ñu koy saku ci ñep waaw ci bes bu tedd bi bisim cheikhuna ahmadou bamba khadim mustafa comme lepp tay rek ci bes bi la ñu jox suñu xarit suñu lepp muy cheikh bamba der mu wax len ndiatalé yu bes bismillah seigne bamba der jeureu seigne maguette ñi ngi sante yalla bu baax di am mbekté bu baax ci besu cheikhul khadim bi nga xamné ñi ngi koy célébrer fi ci touba san paulo gën gi sentalé bi nga xamné moy taawon tv nga xamne ndaysan lepp luñu mësa xewle rek ñew nañ and ko ak ñun ma ngi togg nak sama jëwriñ señ mohammed bay salih ma pass ko rek bu ko défé mom mu dina len wax li nga xamne mom mo aju ci programme bi ak magal gi yépp kon señ mohammed bay salih ñi ngi lay jox cadeau gi bu ko défé rek nga waxtaan ak mbokk talibé ci magal gi ci télé bi nga xamne moy taawon tv Bismillah jërëjëf ci Ahmadou Bamba Der ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar à travers Taawun TV Brazil ci bisub Serigne Touba Cheikhul Khadim bu mag bi nga xamni moddi 18 safar ñukoy magal fi ci Touba São Paulo Brazil comme niñ ko xamé non nga xam rek non la ko Serigne Touba Cheikhul Khadim santané won ni saayu bisub delusé képp ko xamni sama mbékté la nang ma ci santé la suñu borom subhanahu wa ta'ala kon nak mo taxone sa yu delu se rek mbollem mouriti waye mbollem juliti ndax xam nañu ni niko mouriti di magale nonu lañ ko andé ak talibé cheikh yi ak mbollem keuru dina yépp ndax tiawon tv brazil bi nga xamné ci lañu addo lolu rek firndel nako sante gi nak mu ni won nañ ko santalé waye ci bernde daf ci bokku am ci solo lol liko tambalé ci ginar ba ci gilem ñu bernde ko jox ko mbollem ko xamanteni rek ité won nako ubbi nan ko nak ci suba si ci jangum alquranul karim yene ngi deg xasaaji serigne touba cheikhul khadim waye tam bernde yi nonu lay woyé diru bis bi yépp ci santalé ko suñu borom subhanahu wa ta'ala bis bi nak ñu xamni dako amone ci ay khat khat yo xamanteni bi mi dem di liggéeli suñu borom subhanahu wa ta'ala di liggéeli sangam bu baax ba inant yalla muhammad alayhi salatu wa salam gennon ci bisub samedi dajewon ak ay tartar yu metti waye lolé lepp mu dello ko ci ak sante yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala ndax leer na ñepp mu ni xaratchu yawma sabti samina ashar li khidmatil mukhtari fi sayri safar mu ni genn na ci besub samni ngir liggeeli yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala waye liggeeli yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam waye mu jangonté ci ak tartar yu metti ta khusuri khallat wa ahluha ni tafarrahat li madhi lasi anhul madi wa khasiru waye limi metti gis nga mbollem li nga xamni tono nako ci ndax suñ borom defal nako ci tawfiq yo xamanteni ndax wajjal likun bikun sarmadan wajjal masir yasa jawfal faralil wara misal maharini suñ borom defal nako ci tawfiq yo xamanteni kep kuy mindeefu yalla suñ borom xaj nga ci xewal yoyele motax nak bëgg mindeef yépp taxé bëgg mindeef yépp am jamm motax wo mbollem jamm ni ci santalé ko yalla suñ borom subhanahu wa ta'ala kon dal bis baayi nonu ubbi nañ ko ci jamm di ñaan suñ borom yegalé ko ci jamm ak salam tay dajete ak tawfiq sant ci barke serigne touba cheikhul khadim di ziar ñep tay balu ñep haq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh serigne bamba kon dal bis bi mo ngi nonu ñi ngi lay ziar bu baax la jaajeufal yow itam jerejeuf jerejeuf serigne mohammed bay salih serigne mohammed bay salih nak yalla dogal na mbollem daara yi nga xam dañu nek ci brésil te tonku ci confédération bi mo fa yor li nga xam ne moy communication ren nak yalla da dogal mu ñew fi ci touba san paulo and ak ñun ci magal gi kon seigne maguette ñi ngi lay sante bu baaxa baax di la gërëm di ñaanal yalla télé bi nga xamne moy 3won tv sans borom gën leena dolli sutural gën leena dolli xewal ndax lepp luñu xewle rek ñi ngi ñew and ak ñun kon jërë ngeen jëf